maa ngi fi ñu ci teew ñëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala képp ku fi ñëw rek yal na yàlla faj aajoom te loolu gën ci moom diineen ak ci àddunaam. ñu ngi jël kàddu ci turu délégation boo xam ni imam Ahmad Mokhtar Kanté maa ngi ci, imam Assane Seck maa ngi ci, docteur Ousmane Diallo maa ngi ci, Serigne Aliou Ndiaye ak Serigne Papa Yatou Wade ñooñu ma lim yëpp teew fii ci bisu lislaam bu tedd bi ci mbégte ak ci xol bu sedd buy. Serigne Cheikh liggéeyam dafa bokk ci liggéey yi nga xamante ni bii ba lislaam tàmbalee ba léegi liggéey yooya ñoo ko téye ñoo tax itam lislaam di jëm kanam te mooy lan mooy tabax ay barab yu ñuy jaamoo yàlla subhanahu wa taala tudde ko ay jumaa ak tabax ay barab yoo xamante ni bii fa la ñuy sàkkoo xam-xam. ñaar yooyu moo téye diine lislaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinatu Munawwara balaa ñu koy tabaxal kër jumaa dañ ko tabaxal ba pare soog ko tabaxal ay dëkk. kon képp koo xamante ni bii yaa ngi tabax yi jumaa ak ay jàngu na la wóor ni yaa nga teg sa tànk fii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam yu sell ya. waaw ñun nag fii ci Sénégal yàlla daf ñu baaxe ñu war a am mbégte ci loolu bu baax di ko dëgëral mooy ñun ñëpp benn lan ñun ñëpp benn lan ndax ñun ñi ngeen tuddee ñu nekk ci ay association ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jóge ñoo bokk fu ñu nàmpe ñoo bokk fu ñu jànge. bi yëf yi jafee lool fii ci Sénégal ndax tubaab bi tar lool ci amuloon benn yërmande amuloon benn worma ndax ñoom seen jëf daaw ñu bàyyi xel ci yàlla ci seen intérêt ak ci seen bëgg-bëgg dong la daan tegu. sëriñ si ñoo fi taxaw woon lislaam ñoo ko aaroon ci ñaar yi ma wax tabax ay juma ak tabax ay jàngu. kon képp ko nga xamante ni bii tey jii yaa ngi am xam-xam ci wàllu lislaam di làkk arab di jàng alquran bu ñu delloo gannaaw fa nga jóge ci benn école bu benn ci sëriñ yooyu tabaxoon te nga génne te nga jóge. waaw kon liggéey boobu rafet na lool moo tax ñun ñëpp ñu nekk benn. waaw man mii di wax ak yéen maa ngi jànge ci école boo nga xamante ni bii Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo ko tabax ci biir kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul fële ci Njaareem dëggal lu maamam waxoon bil Mustafa liibana qudusa madrasatin biha tazulul adha wal jahlu wal kamadu. ñu ngi ñuy nettali ni foofa Serigne Touba Xaadimu Rasuul toogoon nas xasida boobu foofu la Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma tabax école boobu génn na ay kàngam yu bare macha allah ci domaine yëpp. kon ñun ñëpp benn lan. Serigne Cheikh ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala dëgëral sa taxawaay ndax nga ni si daaw nga inauguré juma bu ànd ak barab bu nuy jànge ak résidence. visité nañ ko démb ca Tindóoni mu nekk lu kimtaane mu nekk lu yéemu nekk sagu jullit yépp. tey jii ñuy inauguré beneen juma fii ci Daaru Naim ci xam naa ni ci sa ay projet incha allah bi da nga inauguré waat yeneen juma ak yeneen i école bu soobee yàlla. ca sa liggéeyal lislaam yemul foofu rek ndax yaa ngi xalaat ci wàllu social ca lislaam lépp social la ndax lislaam dimbalante la. wa taawanu alal birri wa taqwa loolu ngay jëmmal ci kuréel googu nga sos mu tudde ko organisation Xaadimu Rasuul
pour la solidarité islamique waaw démb nga ma expliquer waaw munazamatu xaadimul Moustapha li xidmatil islam waaw li tadaamun al islam yi bi nga ma ko waxee dem ma ne la bokk na waaw ndax boole ay jullit kenn ku nekk di génn man-man di joxe pour ñu ci dimbali ay seeni mbokk jullit ci anam ba nga ko waxee ci wàllu discrétion loolu képp kuy jullit bëgg lu baax da nga ca bokk kon yaa ngi ci yoon wi sa liggéey rafet na ñu ngi lay ñaanal yàlla subhanahu wa taala mu dëgëral la maa ngi nuyu bu baax Serigne Cheikh Thioro Mbacké li tax ma koy nuyu moom xam na ko am na ay mbir yu bare bare yu doon xew ci réew mi yoo xamante ni bii bu dul woon taxawaayam bu rafet ci wetu xalif général bi fi nekkoon Serigne Cheikh Mati Lay mbir yi di ngeen ko dégg ñàkk dégg bu ngeen ko ñàkk dégg dox bu rafet bu mu ca dox moo tax moom xam na li ma wax waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla moom itam di fàttaliku lu rafet loolu mu doon dox di ñaanal yàlla jullit yëpp di ñaanal yàlla subhanahu wa taala waa kër Xaadimu Rasuul yëpp di rafetlu seen taxawaay di rafetlu seen liggéey waaw bu fekkente ni day ñu bari amoon na ñu mel ni yow ak ñeneen ñi nga xamante ni bii ñu ngi tabax ci wàllum njàng Sénégal dina soppeeku waaw Sénégal dina soppeeku incha allah rabbi parce que loolu lañ soxla loolu moo fi nekkoon ba tax ñu siiw ñëpp xam ñu waaw bu fi commencé jóg rek ñuy wax fi problème yi ñu fi wax yëpp mooy dafa am ay côté yu ñu wàcce yoon waaw dañoo war a dellusiwaat ci yoon wi nag dellusiwaat ci yoon yi mooy ñu ñëpp ñu dellu ci yàlla subhanahu wa taala rafetal suñu jaamu yàlla rafetal suñu diggante fóot suñuy xol dugal ci tawhid dugal ci bëggante su ko defee yàlla mi yor yërmande dana ko indiwaat fii ci Sénégal ba yërmande jooju law jàmm di fi am yàlla na ko yàlla defal maa ngi nuyu ñëpp di ñaan ku fi ñëw yàlla na la yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam nga fekk sa njaboot ci jàmm ak salaam yàlla may ñu teewaat fi ay yooni yoon di inauguré wa ma zalika ala allah bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh